asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum man nag Ouma Fett xam naa ni maa ngi nii si liggéey bi incha allahu rabbi suba dañuy liggéey si 31 dañuy liggéey le premier aussi kon danañ liggéey le 31 liggéey le premier man au moins benn jour daal laay nopp muy àjjuma moom du ma ko liggéey mais bu dul àjjuma samedi dimanche dama koy liggéey téléphone bi nag yombul mais da leen insister 77 la 318 17 50 tant que woote wu ñu la liste bi fees na da ngay insister incha allah fii gën a oyof nag mooy diggante le 25 ak le 30 ba le 31 diggante boobu ay na xaw a am ak dina xaw a oyof rendez-vous bi na oyof bu ngeen woote guddi amu leen sax bu ngeen xëy le matin woote leen ngeen vérifier ndax rendez-vous yi liste bi fees na fees ngeen inscrire ñëw incha allah kon liggéey baa ngi noonu donc pratiquement amuñu noflaay